أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتنا وظفر بعد وعمدد أخرى الحضرات السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu beneen yoon di santal yàlla bi ñu mayee ñu fekke waat dimanche bi ñu continuer rek ci dars yiñ doon def ci Laxdari yu dars bi passé mu ngi doon wax ci julli ni ma ko waxee woon ne li des ci téere bi yëpp ci julli lay wax mu ngi doon wax ci anam yi nga xam ne mun nañ ko jullee bu fekkee da nga am ngant li nga war a jullee moom boo amul benn ngant mooy da nga war a taxaw te doo wéeru boo amee ngant taxaw te doo wéeru nga taxaw wéeru boo mënul loolu yëpp nga toog te doo wéeru boo mënul toog te doo wéeru nga toog te wéeru ñeent yooyu moom nim toppalante moom kooku moom dafa war léegi nag ku mënul benn ci yooyu léegi mun na julli tëddee côté ndeyjooram wala mu julli tëddee côté càmmooñam wala mu julli sax jaaxaan ñett yooyu nag bu ko ci neex mu tànn amul taftalante bu ko ci neex rek mu tànn léegi nag mu continuer ba tey ci julli ba tey mu ne loolu mu doon wax ci àq farata la wa ama naafila nag fa yejuusu dana dagan lil qaadiri ñeel koo xam ne attan na mën na alal qiyaami ci taxaw koo xam ne mën naa taxaw dagan na ci moom an yusalliyaha mu julli naafila boobu jaalisan ci toog waaw naafila moom mun nga sax mun a taxaw nga julli ko toog waaye nag wala hu ñeel na ko nisfu ajril qaayimi genn wàllak yooli ki taxaw waaw boo mun nga naafila te doo toog nga naafila toog bañ a taxaw yow de sa naafila boobu baax na waaye nag genn wàllu yooli ki taxaw moom ngay am waye juusu dana dagan an yadxulaha mu duggee naafila bi jaalisan ci toog mu tàmbali ko ci toog wa yaqumu tam taxaw baada zalika gannaaw loolu itam dagan na ba tey nga tàmbali sa naafila nga toog nga dem ba heure bu la neex nga taxaw continuer julli gi aw wala yadxulaha mu duggee ko qaa'iman ci taxaw mun nga tàmbalee sa naafila ci taxaw wa yajlisa tam toog baada zalika gannaaw loolu itam mun na nekk illaa an yadxulaha lu dul nag daf ko duggee bi niyatil qiyaami ci yéene taxaw bu dee nag ba ngay naafila da nga yéene woon ne naafila bi moom da ngay taxaw gis nga yéene ni mu amee solo kooku moom fa yamtaniu dana ko tere julusuhu toogaayam loolu dana ko tere toogaayam baada zalika gannaaw loolu waaw képp koo xam ne nag da nga yéene woon ne bi ngay dugg ko tàmbali naafila bi nga yéene ne man naafila bi yëpp dama ciy taxaw mu ne fa yamtaniu dana tere wu julusuhu toogaayam baada zalika gannaaw loolu faslun buntu mu ne yajibu dana war qadaa ma fi dimmati fay la nekk la war ci loos fay la nekk ci loos li la war mina salawaati ci ay boru julli mu ne war na képp ku am ay boru julli nga fay ko dafa war wala yaxilu daganut ak tafritu sàggan fiiha ci moom julli daganut ñu ciy sàggan daganu itam ñuy sàggan ci fay julli wa man salla képp ku julli kulla yawmin bépp bés xamsata ayaamin juróomi bés fa laysa bi mufarri juróomi bés fa laysa bi mufarritin waaw kooku ci fay lay wax koo xam ne nag moom amoon na bori julli daal yu bëri ba yàgg sax waaye nag mu décidé ne moom day fay loolu passé wa man salla ku julli kulla yawmin bépp bés xamsata ayaamin jullik juróomi bés waaw mu double ko ba muy juróomi yoon fa laysa bi mufarritin kooku sàgganut ndaxte daf ko war a fay wa yaqdiha dana fay ko ala naxwi ma faatatu kem nam ko faate woon waaw julli moom na nga ko lebee woon rek noonu nga koy fayee in kaanat bu fekkee ne dafa nekkoon
xadariyatan di aji teew julli gi julli ku teew nga xam ne da nga war a matal qadaaha da koy fay xadariyatan comme julli ku teew wa in kaana ndéem nekkoon na safariyatan di aji tukki comme julli tukki nga xam ne daganal nañ julli ñeenti rakk yëpp nga def ko ñaar qadaaha da koy fay safariyatan comme ku nekkoon ci tukki sawaun emoona kaana nekk na xiinal qadaa yi ca waxtu fay ba fii xadarin ci teew aw fi safarin wala ci tukki moo xam bi ngay fay da ngaa nekk ci tukki wala da ngaa nekk ci teew boo amoon bori julli boo xam ne ba nga koy leb da ngaa tombe woon nga teew nekkoo ci tukki boo nekkee ci tukki itam boo koy fay da nga koy fay julli ku teew da nga koy matal boo amoon bori julli boo xam ne ba nga koy leb da ngaa nekkoon ci tukki mu xam ne l'islam mayoon na la nga wàññi julli ñeenti rakk yëpp nga def ko ñaar kooku boo ñibsee itam ba nekkaat sa kër war koo fay itam boo koy fay da nga koy fay julli ku doon tukki mooy da nga koy wàññi kon na nga ko faye woon daal noonu na nga ko lebee woon daal noonu nga koy fayee mu ne wa tartiibu toftale mooy toppalante baynal xaadiratayni diggante ñaari julli yu teew wa bayna yasiiri alfawaiti wala diggante lu gën a néew ci luñ faat ma alxaadirati ànd ak julli bi teew waajibun dafa war ma a zikri ànd ak fàttaleku loolu moom lu war la toppalante julli bor yi nga am bu dee ñaari julli la wala lu gën a néew ci liñ faat waaw dina ci ñëw dina la wax lan moo gën a néew ci julli yuñ faat mu ne loolu dafa war foog nga toppalante julli yi ni mu toppalante ba yegsi ci julli bi teew mu ne wal yasiru li gën a néew nag ci liñ faat arba'u salawaatin mooy ñeenti julli waaw ñeenti julli boo ko faatee fa adnaa wala lu ko yées lu ko gën a tuuti benn ñaar ñett ba ñeenti julli loolu mu gën a néew ci luñ faat bu xasee mat juróom nag juróomi julli moom boo ko lebee dagan na nga julli bi teew doog a ñëw julli toppalante yële di ñëw ba yegsiwaat fi nga yemoon waaye nag tànk matut juróomi julli ci ñeent la am kooku moom da ngay julli bi teew doog a toppalante yële waaw da ngay bu dee matut juróomi julli waaw da ngay julli bi teew doog a andi yële déedéet bu dee wal yasiru la gën a néew ci luñ faat arba'u salawaatin mooy ñeenti julli fa adnaa wala lu ko yées bu dee benn la ñaar ñett ba ñeent loolu su dee luñ faat la kooku moom da ngay julli forcément toppalante ko noonu waaw doog a mun a julli bi teew léegi nag bu demee ba mat juróom wala bu demee ba mat juróom nag léegi si ngay mun a julli bi teew doog a fay yële waaye boo koy fay nim toppalante nga koy defee wa man kaanat ku nekk na alayhi ci moom arba'u salawaatin ñeenti julli fa aqala wala lu ko gën a néew salaha da koy jubli qabla al xaadirati moom lay wax nii mu ne koo xam ne am na ñeenti boru julli wala lu ko gën a néew da koy julli qabla al xaadirati njëkk julli bi teew walaw xaraja waxtu waa donte waxtu ba sax génn na waaw kooku moom foog nga julli yële rek doog a mun a julli bi wa yajuuzu dana dagan alqadaa u fay fii kulli rakaatin ci bépp rakk fi kulli waxtin ci bépp waxtu mu ne wa yajuuzu dana war alqadaa u fay fii kulli waxtin ci bépp waxtu maanaam boo amee bori julli moom doo toogaat di xaar ba julli ñëw da nga koy fay ci waxtu boobu bu ne même boo amoon boru julli diggante takkusaan ak timis foofu naafila moo fi daganul waaye boo fa amee boru julli moom da nga koy fay waaw ci waxtu bu ne dagan na fay julli moom waxtu bu ne la dagan boo amee boru julli moom waxtu ba nga ko amee jot pour fay ko rek fay ko bul ko xaar wala yatanaffalu du naafila nag man koo xam ne alayhi nekk ne war na ko alqadaa u fay koo xam ne nag da nga amee ay boru julli du dagan ci yow ngay naafila ndaxte ku amee bor du dem di leble ku amee bor day fay bor bi doog a mun a leble wala yusalli du sëlmal wala yusalli du julli ab duha julli yor yor waaw du dagan itam mu naafila bu mu munti doon waaye itam du dagan mu naafila julli yor yor wala qiyaama ramadan du dem muy naafila itam li ñuy wax tarawih julli yooyu ñuy julli ci weeru koor naafila weeru koor wala yajuuzu daganut lahu ñeel ko yii nag moo dagan ci moom naafila yi la mun a def doog a fay julli bi ash-shaf'u shafa wal watru ak witar shafa witar moom mun na kaa def wal fajru ak ñaari rakka fajar yi julli gannaaw julli suba njëkk julli suba li ñuy julli njëkk julli suba wal aydaani ak ñaari ayit mooy korite ak tabaski wal xusuufu ak jullik jàpp jant bi dafa jàpp ñuy julli ñaan wal istisqaa'u ak baaw naan ndox dafa ñàkk ñuy julli pour
baaw naan yooyu yëpp mun nga ko julli ba pare doog a dem fay sa boru julli. waaye juzu dana dagan li man ñeel ka nga xam ne alayhim war na leen waaw ni man ñeel ña nga xam ne alayhim war na leen alqadaa u fay ñoo xam ne nag mbooloo lañ mu war leen ci ñoom julli an yu sallu ñu julli jamaatan mbooloo ñooñu mun nañ fay ànd mbooloo isa stawat bu dëppoo nag salaatuhum seen julli ga foog condition bi mooy waxtu bi ñuy julli ñoom ñoo ciy dëppoo lim bugg a wax mooy koo xam ne dafa am boru tàkkusaan munta ànd ak ki nga xam ne boru tisbaar la am di ko julli foog seen julli bi ngeen di fay yéen a koy bokk bu boobaa bu dee mbooloo ngeen mun ngeen ànd julli mbooloo bu dee ci jàkka nag loolu dañ koy moytandiku jàkka moom parce que def jàkka dafa am ordre imam bi julli na ba pare kooku yéen bu ngeen ñëwee dugg ci nekk mbooloo même bu dee même waxtu bi la sax dugg leen rek ngeen julli ñoon bañ a julli mbooloo ndax loolu rafetul ci lislaam ndax imam dañ koo def pour ñu roy ko kon du rafet moom mu julli ba pare ñeneen di ñëw di julli gannaaw moo tax bu ngeen ñëwee fekk ci jàkka ñu julli ba pare yéen bu ngeen di julli da ngeen di julli benn waaye nag bu dut ci loolu ci jàkka yéen mbooloo moomu ngeen ànd fay loolu itam lu dagan la wa man nasiya ku fàtte adada limak ma alayhi lan war na ko minal qadaa i ci fay koo xam ne nag am na ay bor julli ba mu fàtte lim ba salla day julli adadan lim boo xam ne laa yabqaa du des maahu ànd ak moom chakkun sikki sàkk day rek julli nombre boo xam ne wóor na ko ne moom fi mu ne moom fay na lim li ko faatoon waaw waaye manqué tut baabun fi sahwi buntu bi nag mooy tëj téere bi li ci des yëpp ci lay wax mooy baabun buntu la fi sahwi ci jamaj mooy juum ci julli niñ koy réparé wa sujudu sahwi sujudu jamaj mooy sujudu réparé julli fi salaati ci julli sunnatun sunna la waaw sujudu sahwi nag mooy sujudu jamaj mooy njuumte kooku moom sunna la lii nag mooy tableau standard bi mu ne fa li nuqsaani ñeel na wàññi sajdataani ñaari sujoot qabla salaami njëkk ngay sëlmal ku wàññi ci julli loolu nag dina ko détaillé ndax lii tableau standard bi rek la képp ku wàññi ci julli war na balaa ngaa sëlmal boo demee ba taaya da ngay sujoodaat ñaari sujaat doog a jóg taayawaat doog a sëlmal waaw ci ku xam ne da ngaa wàññi moom la wax ni baada tamaami tashahudayni gannaaw matak ñaari taaya yi yazidu dana dolli baadahuma gannaaw ñoom ñaar tashahudan uxra beneen taaya waaw da ngay taayawaat mu ñëw loolu mooy wàññi bi mu ne wa ziyaadatu dolli sajdataani ñaari sujoot baada salaami gannaaw sëlmal koo xam ne nag da ngaa yokk ci julli kooku moom da ngay julli ba julli gi pare ba nga sëlmal nga sujoodaat ñaari sujoot jógaat taayawaat doog a sëlmalaat kooku mooy baada salaam ku yokk ci julli dina la wax kañ nag lan ngay yokk ba tax ngay sujoot ak loolu dina ko leeral mu ne ba tey yatashahadu kooku day taaya baadahuma gannaaw ñaari taaya yam njëkkoon a taaya wa yusallimu tam sëlmal taslimatan uxra beneen sëlmal ndax baada salaam la sëlmaloon na ba pare mu sujoodat ñaari sujoot jóg taayawaat day sëlmalaat waaw kooku mooy tableau standard bi léegi nag mu ñëw ci détail yi mu ne wa man naqasa ku wàññi wa zaadata dolli julli nag yaa ngi julli léegi nga wàññi ba pare dolli kooku nooy def sajada qabla salaam da ngay sujoot qabla salaam ndax qabla bi day lëng baada bi waaw maanaam wàññi bi day lëng dolli bi yow da ngaa wàññi ci sa julli nga dolliwaat léegi da ngay bàyyi dolli bi da ngay jàpp ne da ngaa wàññi bi ngay sujootal qabla salaam mooy njëkk ngay sëlmal mu ne waman nasiya ku fàtte sujuda sujood al qabliya sujudu qabla kii nag moom dafa julli woon mu wàññi war a sujood qabla mais mu fàtte ko hatta salama mu dem ba sëlmal sajada day sujood in kaana qariban bu fekkee ne jege na bu fekkee yàggut wa in taala bu fekkee ne nag dafa yàgg aw xaraja min al masjidi wala mu génn jàkka ja batala sujoodu sujood ba moom yàqu na wa tabtulu ta dana yàqu itam salaatu julli maahu ànd ak sujood ba waaw julli gi itam day yàqu in kaana ala salaasi sunnanin bu fekkee ne dafa nekk ci ñetti sunna yu bëri nag da ngay gis sunna yoo xam ne day làmboo ñetti sunna comme tey ku fàtte woon saar am ba fa bàyyi nga ñetti sunna boo fàttee saar bi ci boppam sunna la taxaw bi ngay taxaw di jàng saar bi sunna la façon bi nga koy jànge moo xam da nga koy jàng ci kaw wala da nga koy jàng ci suuf loolu itam sunna la kon ku fàtte woon saar rek loolu ñetti sunna yooyu da ciy aju ba tax na su dee yow da nga ko fàtte woon nga war a def qabla
su dee lu jege kooku da ngay def rek sujjoot qabla. Bu dee nag dafa yàgg wala nga dem ba génn jàkkar ya sujjoot bi day yàqu te julli gi itam day yàqu. aw aksara wala lu ko ëpp min zalika ci loolu. Bu fekkee nag ëpp na sax loolu du saar rek ëpp na ñetti sunna. wa illa bu dul nag ëpput loolu wala matut ñetti sunna fa illa bu dul loolu fala tabtulu du yàqu julleem du yàqu. waaw comme ku fàtte woon benn kàbbar rek waaw kooku moom du yàqu julleem. wa man nasiya ku fàtte as sujuda sujud al baadiya sujudi baada sajadahu da koy sujud walaw baada amin donte gannaaw at la. loolu nag daf la bëgg a wax rek lu mu yàgg-yàgg waaye loolu moom yaakaar naa munta ne fàtte sujudi baada toog ba at doo koo fàttaliku waaw boobu moom foog naa munta nekk. lim la bëgg a wax rek mooy lu mu yàgg-yàgg sujudi baada moom amul problème ku ko fàtte woon waxtu ba nga ko fàttalikoo boo yoree njàpp da ngay jublu penku rek sujud ko. wa man naqasa ko wàññi faridatan farata. léegi nag kii dafa wàññi waaye farata la bàyyi moo xam sujud la moo xam rukon la fala yujzihi du ko doy sujud an hawalis ko. farata nag boo ko bàyyee ci julli comme yaa ngi doon sujud benn rakka yaa ngi doon julli benn rakka nga sujud si benn yoon fàtte beneen sujud bi wala rukon da nga jàng ba pare rek juum dem sujud kooku moom foog nga andiwaat rakka boobu doog a réparé waaye sujud kese du defar farata moom. wa man naqasa ku wàññi nag al fadaila ngëneel fala sujuda déet sujud alayhi di war ko. koo xam ne nag ngëneel la bàyyi moom du sujud. koo xam ne da nga doon julli tey nga bàyyi xunóot boobu ñuy def ci ñaareel rakk ci suba boo ko bàyyee kooku doo ko sujootal te sax boo ko sujootaloon ndax foog ne da ngaa bàyyi lu ay sa julli sax day yàqu ndax ñàkk a xam ki moo tax ngëneel moom kenn du ko sujootal. wala yakunu du nekk nag sujudul qabli yu sujudu qabla ila li tarki sunnatayni lu may ci ku bàyyi lu au moins ñaari sunna fa aksara wala lu ko ëpp. au moins daal day mat ñaari sunna wala lu ëpp ñaari sunna kooku mooy waral nga sujudu qabla mooy sujooti ku wàññi. wa amma sunnatu bu fekkee nag sunna alwaxidatu ba di benn bu dee nag benn sunna la fala sujuda de sujat lahaa ñeel ko. waaw benn sunna nag kenn du ko sujootal loolu rek du waral sujoot. waaw loolu rek du waral sujoot illa sirra lu may nag ci yellu foo xam ne da ngaa waroon a jàng ndànk nga ñëw jàng ci kaw kooku moom day waral sujoot. wal jahra li ko waral mooy ajuwut rek ci benn sunna. waaw boo ko seetloo itam ajuwut ci benn sunna ndax la ngay jàng noonu ci kaw saar lay doon wala mu doon ci fatiha. wal jahra ak béral itam ku ko bàyyi woon foo war a jàng ci kaw nga bàyyi ko ñëw jàng ci suuf foofu itam da nga koy sujootal. fa man asara moom lay détaillé ni ku yellu mooy jàng ci suuf fil jahri ci barabu béral foo xam ne dafa waroon jàng ci kaw sajada day sujoot qabla salaam njëkk sëlmal ndax foofu dafa wàññi da ngaa waroon jàng ci kaw nga jàng ci suuf loolu wàññi la kon da ngay sujoot qabla salaam. wa man jahara képp koo xam ne dafa béral nag jàng ca kaw fi sirri ci barabu yellu fu mu waroon jàngee ci suuf sajada day sujoot ba'da salaam ndax kooku dafa yokk da nga waroon jàng suuf nga ñëw jàng ci kaw kooku da ngay julli ba julli gi pare nga sujoot ñaari sujoot taaye war sëlmal. wa man takallama ku wax ci julli kenn du ci wax waxoon naa ci dars yi passé ne julli bu njëkk ba daan nañ ci wax waaye yonent bi mujj gi daf yàlla xamal na ko ne julli bi jaam bi da ko war a soxlawoo ba du ci wax. inna fiha la suxla la yonent wax inna fiha la suxlun mu ne julli soxlaan ci boo xam ne soxlaal na jaam bi walis muy wax leneen. wa man takallama ku wax nag saahiyan ci njuumte waaw kenn du tey di ci wax waaye ku wax ci njuumte sajada day sujoot ba'da salaam yi gannaaw sëlmal nga juum ci julli nga wax ci da ngay sujoot ba'da salaam. mu ne wa man sallama ku sëlmal min rakaatayni tukkee ci ñaari rakka saahiyan ci njumte kii nag moom day julli ñetti rakka wala muy julli ñeenti rakka mu julli ñaari rek juum sëlmal waaw kooku mu juum sëlmal saahiyan ci njumte sajada day sujoot ba'da salaam maanaam day jóg continuer julli gi bu dee julli ñett la ci timis mu andiwaat beneen rakka bi su paree mu def ba'da salaam ndax sëlmal bële mu sëlmaloon te waru koo sëlmal yokku la. su nekkee ñeenti rakka itam bu dee dafa def ñaar rek mu sëlmal day jóg rek andi yeneen ñaari su paree itam mu def ba'da salaam. kon xam naa bii dañ koy yeewal fii yàlla nañu yàlla may dégg ak topp wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.